salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy dañuy topp suñu formation Python en wolof tey dañoo ñëw bëgg leen wan naka ngay installer Python ci Linux voilà maa ngi utiliser Ubuntu voilà léegi premièrement da ngay ubbi sa terminal comme terminal mën nga def bouton bi nga ki def ni nga recherche terminal mu ngi nii nga cliquer fii nii léegi boo cliquer fii xam nga yokk terminal pour ngeen mën a gis bu baax terminal ok da ngay ñëw nga def sudo parce que boo installé Python dalay laaj kii moo tax mot de passe voilà sudo apt install Python 3.7 voilà léegi yu si Linux yu bëri day wàccaale ak Python par exemple ma wan la sama bos nga def Python dash version voilà maa ngi yor Python point 3.7.1 bu nekkee yow sa bos amu ko tamit mën nga def ni sudo apt install Python 3.7 moo nekk ni commande bi ngay lancé sudo apt install Python 3.7 léegi ñu xaar mu ñëw mu laaj la sa mot de passe nga dugal sa mot de passe di the good way voilà léegi man sama bos installé naa ko pare et déjà la version la plus récente bu nekkee yow sa bos installation bi nekku si mooy Python 3.7 bi day installé mu laaj la nga bës ok mu dem voilà li moo nekkoon installation Python ci Linux ma yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci